arful yaa'u yazuruka minni ab siyaara bay ko na fi man di ñëw fi yow ay suma kuntu fu ma fi man di nekk yaa muhyi fuadi ndax yaay aji dundal saab xol yaay bégal saab xol yaay saab xarit yaay aji dundal waruuhi ak saaruugi yaa koy dundal bil bu saa raati ci dundal gu ànd ak mbégte saa tey mbégte may lu ñu taxañ muy gaaw lool tey egsi fi man tey tegaloo di dikk ka dikkaat yahuddu mazayaaka nekk fi naan dañuy lim sa ngëneel ya allati ngëneel ya nga xam ne lanti haaha lahaa kenn xamut fu ngëneel ya yem la ca gone noppale daal mooy li may def rek maddihi te mooy saa tagg wi may tagg rasulillahi allazi tagg wi nga xam ne alzamtuhu nafsa warlul naa ko saa bopp bi sëx yi ci di ko jëfe ba faw yaqiini maa ngi sàkku ci sama boroom mu musal ma yaqiini mu musal goo xam ne tarka am daahi dara duma mën a gàllankoor ba may bàyyi tagg rasulillahi yal na ma yàlla musal ci lépp luy tax ma bàyyi tagg rasulillahi man Sëriñ Tuuba amin rasulillahi moo mi nga xam ne saydin mooy sanga bindéef yépp kafaani yal na ma yàlla fegal albaaqi yàlla may aji des bihi ci darajay rasulillahi yal na ma yàlla fegal sawil zulmi ñay boroom ak tooñ wal xay tey boroom ak mbewte amin yamini saa loxob ndijoor bii alayha war na ci koom muy maanaam gàlloona day nu xattin borob bind bopp aw bind la waw maa ko war ko na tagg rasulillahi te yenu naa bor boobu te borob bind boobu xawaa laq kon na ridan ngërëm bi xidmati xilli ngërëm lu màgg bàyyi ko ci liggéey bii may liggéeyal saa xarit bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sil madinati kay borom madina saa hadi tey borom ak gindee sallallahu alayhi wa sallama yu salli sunu borom may aji màgg ji ngóor yal nanu jullil nun mboolem xeetu rasulillahi bi taslimin tayit yal nanu sëlmalal nun mboolem xeetu rasulillahi alayka ci yow rasulillahi nun xeetu rasulillahi wépp yal nanu yàlla jullil sëlmalal nu ci yow rasulillahi amin neel amin yow mi dégg ndax yool boobu kenn ku nekk mën nga cee am yiwu fees diggante asamaa ak suuf nong koy ñaan sunu boroom allazi sunu boroom ma nga xam ne nafat daqe woon na al ahadiya mbooleem noon ya biram yi ci sànni ga mu sànni woon xabdatun ngëbëb suuf ba nga xam ne bii ngëbëb suuf boobee min ka ma nga tukkee woon ca yow rasulullahi ba noon ya ne nañu ko rey pexe mu ne ñu nas ko ñu ne boobu jubul ba ñu tànn pexe ba dëppoo ca muy wër kër rasulillahi bu guddee ñoom ñëpp ñu fekk ko ci biir kër ga faat ko sunu boroom xiir ko mu génn dem Madina muy gàddaay ga sunu boroom ne ko tibbal nga bopp suuf boo leen ko sottee ñoom ñëpp dinañu nelaw bu ñu nelawee nga jaar ci seen biir jàll te kenn du la yëg rasulillahi tibb nga bopp suuf ba xëpp leen ko ñoom ñëpp ku ne fa nga tëdd mu fekk la fa fatt say bët ñu boole ca mandi bay nelaw ba rasulillahi jàll te kenn yëgu ko moo tax yàlla ne ko
is ramayta wa ma ramayta walakin allaha rama sànni ga de am na yaa sànni nag waaye man yàlla maa ca jàpp ba mu nelaw loo yéefar ya laal leen ñoom ñëpp ñuy nelaw nga jar ca seen biir jàll ndeysaan kéemtaan yu màgg yooyu bokk na ci mujisaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yajji uka ma nga jëm fa yow min nii bàyyi koo fi man ku la waxtin ci wépp waxtu wu ne wa saahatin ak sépp saa su nekk rida un ngërëm wa sukrun ak cant raafaxaa gog àndante naag alxubba ak cofeel fil hayyi ca yàlla may aji dundale ndax yow mi nga xam ne yaay dundal sa xol ci mbëggeel ci namel ak yàlla nga koy dundale yow rasulillahi moo tax waxtu wu ne ci namel ak sunu borom moomu maa ngi lay sant maa ngi lay gën a sopp maa ngi lay gën a tagg maa ngi lay gën a gërëm yu salli yal na sunu borom may aji màgg ji nguur jullil nu bi taslimin tayit yal na nu sëlmalal alaykum ci yéen yonent yépp te yow yaay seen njiit bi alikum yal na ko àggale ci seen ñoñ yéen ñëpp wa ashabikum te yal na ko àggale ci seeni saaba yéen ñëpp loolu nag maa ngi koy ñaan baaxin yàlla may aji des yàlla moo mii nga xam ne mooy aji màgg ji nguur abaniya te may na ma bil wax yi ca ngëneeli wax yu gëmuy alquran secret alquran may na ma ci lu bari man Sëriñ Tuuba yu basirukal baaxi sunu borom may aji des dina la bégale bi xatti ci sa mbind man Sëriñ Tuuba yow rasulillahi alayka salatullahi sunu borom dina la bégal ci sa mbind karamatan mu di teraanga joo xam ne nag yàlla moo ma ko defal wàcce ko ci yow wa in kunt doon lente ne man Sëriñ Tuuba saa naxi boroom ak sori la an ardil madinati ca suufas madina soosee nga nekk yow njol mag ma nekk fii ci njaareem waaye saa suma dugalee xalima gi ci daaji rek rasul lay wàcc jàkkaarloog man mooñ moo tax man Sëriñ Tuuba mënatuma bindal kenn ab téere ndeysaan fa tabasamal muxtaara fi jinaasi ndeysaan yu wajjihu rabbi sunu boroom dana jubale kulama lépp loo xam ne la uhibbuhu man Sëriñ Tuuba bëgguma loola sunu boroom dina ko jubale li xayri mu jëm feneen fudut fi man bika ci sa daraja yow Muhammad alayka salatullahi loolu nag dina am daaray ni ci yaari kër yi muy diggante àddina ak alaxira yaa jaalibal waxyi yow yaay nga xam ne yaay ñoddi karange sallallahu alayhi wa sallam yu wassilu lii sunu boroom dina indi fi man albaaqi moom may aji des bu saarati mbégte naafihin mbégte muy aji jariñe bika ci sa daraja yow Muhammad loolu nag day am dëhëra diirab jamono yaa saa sabqi yow Muhammad yaay borom jiitu gi wal fadli yaay borom ngëneel yi wal wali yaay borom méng ga mu yaay xajab yàlla ba yu bajjulu kulli sama lépp dana màggal kullaka sa lépp man Sëriñ Tuuba sa lépp day màggal sa lépp yow njol mag al yow ma bis naka tey ma xaddin ëndëk ëllëg ba faw foo tollu dégg xasaayiti Sëriñ Tuuba yi lépp lu ngeen ci dégg day màggal rasulillahi da koy tagg da koy kañ da koy ñaanal saa dongo yeeg taalibe yeeg njaboot geeg fu taalibe yi nekk ña ngay jàng xasaayiti di la màggal tey màggal sa lépp yow rasulillahi tayit wa in saa rabbi njeem soob na saa boroom laa ora kenn du mën a gis a dëxëra diirab jamono saa wan yi may boroom ak lot ci loolu yu wakkilu dana fedduliku kulli saa lépp
habla hubbi ca buum ak cofeel nga xam ne am naa ko ci yow Muhammad wa xidmati ak liggéey ba ma lay liggéeyal yow Muhammad bi man ci nameel ak sunu borom mi nga xam ne xaada lii mooma ommatal xayral maqaamaati ngën ji maqaama bi tey ca taxañ ga yaa ngi jàng téere bu ñuy wooye Muxaddamatul Amda di téere Sëriñ Tuubaa bu màgg boobu nga xam ne da ciy tagg Muhammad tagg yu kawe te téere bii la ne moom muxaddamat mii ngay jàng ak Jazbul Xuloob ak Muwaahibu Sëriñ Tuubaa ne na yetti naaru góor lañu yoo xam ne ku leen war tëleen a wàcc ñu wàcce la àjjana yàlla na nu yàlla nangul lépp